نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء وأحينا على سنته وأمنا على ملته واجعلنا من آل شفاعته واحشرنا في سمرته وأسقنا من عوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب قراءتنا هذه لمن جعلتهم سببا لاجتماعنا هذا وآتهم بالقرآن في قبرهم السعة الواسعة والحجة البالغة والقول الثابت ونور المستبين في العبد المسلم وجاء في الأرض عن جنبيهم وارحمهم واغفر لهم ولوالديهم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آتهم بالقرآن الأمن يوم الفصح الأكبر والرقاء عند الشدة وتثقيل الميزان عند القفة وتيسير الحساب يوم الحسرة والورود إلى الرحمة والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ما أتوك به من حسنة فتقبلها وما أتوك به من سيئة فتجاوز عنهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك الحسيس أدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى أرواح آبائنا وأجدادنا ومشايخنا وإخوائنا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم أوصل ثواب سالك إليهم واجعله نورا يسعى بين أيديهم. اللهم أكرم به مقامهم ويسر به إصابهم وضاعف به ثوابهم واجعل الرحيق المختوم سرابهم. اللهم أنس وحدتهم وارحم قربتهم وتجاوز عنهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مقيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم حق قدره ومقداره العظيم حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله بالله واليوم الآخر سبحان ربك رب العزة عما يصفون صلى الله عليه وسلم وسلام من على كان المرسلين والحمد لله رب العالمين. yu'minu di gëm billaahi jëm ci buur yàlla wal yawmil aaxiri ak bis bu mujj ba kon fal yasil na nga jokk rahimahu sa mbokk. tabarakallahu yëpp si jokk mbokk la bokk. bu ko defee tur bi lu si la première fois ñu koy def daanañ ko def daaw bu ñu mujjee def ñu ngi ko defee Kër Massar ci kër Baye Baba Sarr ren nag ñu ne dañ koy jàllale ba Sadio wax ne waa Sadio si ngeen bokk ndax maam Doudou Sarr si la bokk te maam Doudou Sarr la tëdd moo tax tey ñu ñëw fii def ko si ëpp maam Doudou Sarr di santaat yàlla bu baax di wax insha allahu taala programme bi bind nañu yëpp ba pare si kattan yàlla ni ñu ko bëggee insha allahu taala noonu lañ koy doxalee ba kenn ku si nekk si ñun li nga xamante ni moom nga bëgg ci bis bi wala li nga bëgg a leeral ci bis bi nga leeral ko rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo yoroon xaalis bi lépp insha allahu taala bëgg naa ko leeral fii si ëtt Maam Doudou fii nga xam ne ñoo amee tur bi tey waaye di santaat ci nga xamante ni moom lañ jox bis bi muy sama nijaay Papa Lamine Sarr ñu ngi koy ziar ak suñu nijaay Sow Sarr ak suñu nijaay Talla Sarr ak mbokk jullit yi fi teew yëpp ak Baye Baba Sarr nga jóge ba Kër Massar ñëw fii ak suñu yaay yëpp ñu ngi leen di dal jàmm di leen wax ne ñëw leen seen ëtt bi ngeen war a ñëw nañ leen dalal ñu ngeen war a dalal insha allahu taala waaye nag mention spéciale grand Abdou Sarr grand Samba Sarr grand Ibrahima Sarr ak soxna Awa Sarr ñi nga xam ne tey moo fi toogal xalifa Alaaji Tijaan Sarr muy Papa Sarr ñu ngi nuyu waa Alaaji Tijaan Sarr yëpp tabarakallahu ñëpp ñëw nañu macha allah
te Sadio jegewut yoon yi neexul soxla yi bëri na yitte yi bëri na waaye dañoo dagg lépp ñëw si bis bi kon ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax bu ko defee incha allahu taala wàcc nañu kaamil ba noppi ñaan yëpp yal na ko yàlla nangu si wàllu yonent bi kaamil bi rek doyoon na sëkk ndax ñëw ba sa kër maam wàccal ko fi kaamil ak moom ni bëgg woon alquran te mënoon ko macha allah ñëw ay sëtam toog bëgg wàccal kaamil doy na sëkk sant yàlla waaye ñu ngi sant waa Poudi Sakho ñëpp surtout ñee dafa jàng waa Touba surtout soxna Awa Dieng waa Nguy Dieng surtout yaay Mariam Sarr waa Daara Jolof surtout yaay Yacine Sarr Touba ba tey surtout yaay Moussa Sarr tabarakallah boobu ñëw nañu sëpp yi ñëw nañu waa Thiès ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax Gara Babacar Niang Thiès ñëw bi waaye yónnee na ñu ngi koy sant bu baax dafa am ngant moo ko teree teew bu ko defee Gara Abdou Sarr mbokk yi bis bii lañ doon xaar alhamdulilahi rabbil alamin bi si yàlla ëndee ak jàmm ak salaam ñu ngi yàlla yàgg fekke te muy ànd ak jàmm bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax al ustaz Serigne Babacar Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax dafa bàyyi daara ja bàyyi soxla yëpp ñëw ànd ak ñun si bis bi incha allah ñu ngi koy tatagal di ko ziar bu baax a baax bu ko defee ginnaaw bi nga xamante bi nii dinañ leeral mbokk yi participation yi ñu doon def si bis bi ba tey dañ gën a jox mbokk yi parce que loolu moo ci ëpp solo jox mbokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu fonkoon la jox mbokk ñu ngi sant leen dëkkandoo yi yëpp ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay suñu paree ñu jox di sant jigéen ñi mu waxtaan ak man bu may sant jigéen ñi laa war a sant ndax parce que dañoo leeral insha allahu taala ci suñu maam lépp lu mu mën a doon rek ñoom ñoo si defee suñu yaay Yacine Sarr suñu yaay Mariam Sarr suñu yaay Koudia Sarr yëpp ñu ngi nii ñëpp si njabootu moom ñu leen baax am looy leeral rek insha allahu taala mën nga ñëw leeral Awa Sarr moo fi toogal Alaaji Pape Sarr ñi nga xamante ne ñoo ñëw Alaaji Tidiane Sarr nag tey suñu tëdd xol sedd na ndax lii rek la bëgg dox mbokk ndax di lépp bokkam moo ko gën a lu mu mënoon am kon bu la insha Allah taala bokkam moo ko gën a lu mu mënoon am man ñu waxee yéen fu may jàngalee moom fa ñëw man na fi dema waaye loolu wax na nga may xel ba kon kooku daa bàyyi xel mbokkam si ñaar la commencé ay doomu suñu ñëwoon fii ñett mu ñëw ci suñ ginnaaw yal na yàlla Abdou Sarr yal na yàlla mooy xool suuf si kawam ak ñi nga xamoon ne ñoom fa fekk ak ña ko fa fekk ci barkeb taw waaye ñoom ñoo ko taxaw ba tey benn di ñaar ba tey mu nekk nii kon tey lii li mu firnde rek mooy Abdou Sarr lu baax boo si nekkee rek trop tard di nga si am li nga bëgg am fulla la ko am fay nekkam ñi nga xam dañu mooy yàlla ba am suñu bëgg mu mën a def lu baax di sant suñu kon ñu yaay leen di sant di leen gërëm di gërëm képp koo xam ne bu ko defee incha allah su paree Ibrahima Sarr moo ñu jox bi bi salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant leen balaa di leen baal ñaan kaay bi fi wàcce yàlla na ko yàlla nangu jéggal ñu suñuy maam si alxuraan bi ñu fi jàng yàlla na ko yàlla barkeel tey nag bu ñëwee fii Sadio fekk fi suñ papa muy papa Lamine di papa Sawru Sarr ñu fekk si leen fii ñu teeru ñu tatagal ñu dalal ñu kon ñu ngi leen si gërëm di leen si sant man nag dama si wax ñetti baat rek lii fu mu sosoo mooy Jéeri Birahim sa kër ga rek lañ ko yemale woon waaye ñuy def fu ñu daje lañ fay def suñ bàyyi tiijaan day ñëw na ma ñaata joxe ngeen man ko waaw mu ne ma am seen wàllu su ma cëru doom su may doom maa leen defal lii ñuy dem ba mu yàgg ñu xam ne comme que papa Tidiane fu ñu tase mu génn alalam ne maa ko def su may doom ñu ne nañu yaatal bi moo tax ñu yóbbu ko kër Bàjjan Fatsa yóbbu ko kër Baye Tidiane yóbbu ko kër Baye Baalu tey nag ñu ne comme que loolu la suñuy maam dafa am lu ñu defoon
kon nan ko topp ñu ji mbokk suñu maam dafa jëloon sama papa jël papa Samba Jeesaar maamam jël papaam jox ko maam Duudu yor leen jàngal leen alxuraan fii kon nun nan suuxat loolu suuxat bi mooy ja bàyyi nañ jéeri biraan la dëkk ñu bàyyi ko ne dañuy fekk suñuy mbokk Sadio comme ça ñu ubbi affaire bi mu gën a yaatu loolu moom moo tax ñu bàyyi jéeri biraan bàyyi fépp ne Sadio yéena ko moom Sadio nag buñ fi ñëwee fekk nañ fi sëñ Modou mu nekk nit am Pastef wax dëgg yàlla liggéey bi yëpp moo ñu ko yombalal kon dañ koy gërëm di ko sant yal na ko yàlla fay soxna Awa nekk moom it doomu Pa Tidiane am Pastef taxaw lool ci famille bi kon ñu ngi koy gërëm di ko sant yal na ko yàlla fay nun nag amuñu dara luñ ci wax yéen suñu rakk ngeen man seen mag laa rek dama nekk seen kanam nii rek waaye yéen a yor liggéey bi moo tax su ma wax sax du ci bari gërëm naa leen famille Thiarène yépp yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla taxawu yàlla mu mën a taxawu ab jaamam yal na leen taxawu ci daraje Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi ci jataay bi suñu papa Lamine Sarr moom mi nga xam ne moom la yàlla def muy mag tey fii ci kër gi teewal fi suñu papa Amadou Gueye Sarr teewal fi suñu papa Ibra Koumba Sarr mu nekk fi tey ci jataay bi ak i rakkam ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko indil siyaare njaboot gi yépp kenn ku ci nekk mi ngi lay jox sa siyaare di la ñaanal nga yàgg fi ak say rakk ginnaaw ba loolu wéyee nag maa ngi jéggulu tuuti rek bu kàddu yu guddee ndax dañ ne wax bu gàtt te am njëriñ moo gën wax bu gudd te yàq wax ji nag dañ cee jiim rek wax li ñu dund ba agsi fi ñu agsi su njuum te amee ñu jéggal ñu ko ginnaaw bi ma nuyoo Papa Lamine nuyu famille bi yépp siyaare leen maa ngi leen di jottali kàddu président groupe bi di Ajuma Sarr di doom ci Baye Baba Sarr mii toog moom la yàlla def ñu joxoon ko groupe bi mu jiite ko te mu nekk ci Espagne Ajuma moomu yàlla boole ko ak man muy rakk ju sës ci man rekk jël léppam président bi jël léppam kattanam bi bàyyi ko ci sama loxo ne ma foo nekk ci àdduna loo dogal rek maa ko dogal aw ma ci wax aw ma ci leneen lu du santal ma mbooloo ma te xam ne sama xol sedd na ba nga ma teewalee ci mbooloo moomu kon Ajuma nee na mi ngi nuyu mbokk yépp di leen siyaare di wax ne bés bii donte ne xale la ñu yëkkati ko teg ko ci loxoom mu nekk président bi mi ngi koy sante famille bi yépp di leen ñaanal di ñaan lii ñu sombu nekk ci yàlla na ñu am lu ko raw ci suñu njort ci barke Seydina Mohamed Ajuma nag li ma waxoon bëri na waane la ma leen bëgg a xamal daal ci Ajuma mi nga xam ne moom lañ jox président bi muy sama rakk na ko sëñ Mansour doon waxee di rakk ju sës ci man rekk tërëku ma nag jël léppam nag bàyyi ci sama loxo jël léppam doy loo ma Ajuma sax boo ko seetloo la muy dugg ci groupe bi sax bariwut du ñàkk yitteem ku baax la ku gore la kuy def te yàlla tax la kuy defit te la muy def te du ko fësal la kilifa la mën na liñ ko dénk kon yàlla yàlla fay ko ci barke ya rasulullah beneen bi ciy tegee ñu ñëw ci wàllu tuuru famille bi ñu yàlla boole fii tey li ñu boole fii nag jàpp naa ne ci biñ ko sosee ak tey dugg nañ ci fukki at tuur bii man Abdou Sarr day bala maa dem damay wax ne alhamdulillahi rabbil alamin
alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina ba muy ñetti yoon ma santee ko sama borom ndax dafa wéetoon lool yàgg lool ñu di ci dox lu bari ba mu toll nii tey ñu di ko dox ci benn kër muy dem ba màgg ci biir famille bi mu màggee ci biir famille bi ñuy dem ba gaaralu man ñetti minicar tey ak i particulier yaakaar naa ñu jógee dëkk ak dëkk ñëw teew si fii ci ëtt bii nga xam ne musuñ fee ñëw kon man damay wax ne alhamdulillahi rabbil alamin su ma ne leen tour bi am na fukki at ci ren tour bi ñu ngi ko commencé woon le 22 juillet jour bi bàjjan Mandaw Sarr nelawee bàjjan Mandaw Sarr mu nga dëkk Jéeri Birane di mag ci bay Maodo Sarr di rakk ci bay Malick Sarr yaakaar naa noonu la demee de mooy sa rakk wala mooy sa mag mooy mag ci bay Malick Sarr di mag ci bay Maodo Sarr la tax ñu commencé woon tour bi ca bàjjan Mandaw Sarr yàlla dafa def bàjjan Mandaw Sarr génn àdduna wuy ji suñu borom bi bàjjan Mandaw Sarr yàlla dénk ko benn doom bu ñuy wax Ali Guèye di suñu jaam Ali Guèye mooma di suñu jaam bàjjan Mandaw daanaka yaru ko ñun la bàjjan Mandaw yar ñun ña bàjjan Mandaw Sarr yar nag keroog bi mu génnee àdduna ma ngi ma fekk Espagne ma sol sama dàll dem ci Njóogu Géey ak Taala Sarr ak suñu rakk yañ fa fekk nekk fa ma ne leen kat bàjjan Mandaw mii saraxam si duñ xaar a liggéey di dajale dara ak i bokkam ci jóobeen di ko indi di ko def ci kër gi ñun sarax si ñoo koy jël engagement defal bàjjan Mandaw sarax si Taala Sarr di doom ci bay Baaba Sarr ak Njóobu Géey di doom ci bàjjan Fas Sarr nangul ma loolu ban ma ko nangulee ak xale ya ma fa nekk ak ma yëkkati sama téléphone woo ma sama mag Mama Sarr ca Amérique wax ko mu ànd ci ni ci ñooñu àndee ma yëkkati sama téléphone woo sama rakk di Daouda Sarr ca Amérique mu nangul ma ko ni ma ko ñooñu nekkoon Espagne nangulee ma yëkkati sama téléphone woo Basine Sarr di doom ci bay Serigne Sarr mu nekk Cap-Vert mu nangul ma ko comme ni ma ko ñii nangulee yaakaar naa ne ñu teg ca ma woo sama rakk di Papa Mor Sarr di doom ci bay Ibra Kumba Sarr ñii laa woo bañ ma ko nangulee ma xam ne léegi waxtaan ak xalifa bi moo des ma yëkkati sama téléphone woo grand Ibba Sarr mii ne ko grand Ibba mu ne ma ne ko day waxtaan naag waa Espagne kenn ku ci nekk laaj naa la nangam pour ñu def sarax si bàjjan Mandaw si bu ci dërëmu kenn dëgg waxtaanal ak najaay Samba Jee Sarr waxtaan ak grand Njànko Sarr moomu képp koo xam ne am nga ci sa juróomi dërëm def ko ci nañ ko boole ki am junni bi te buñ lim borom junni bi yaakaar naa lii laa wax Ibba Sarr am lu mu dajale ci famille bi ma am lu ma dajale bitim réew yónnee ko Ibba Sarr ñu def ko sarax sa Jolof gépp rafetlu ko te loola la tuuru famille bi sosoo ginnaaw loolu nag ñu daa def am nuñ doon dundee ñun waa Jéeri Birane nañ doon dundee mooy bu bis bu kër bay Serigne Sarr xewlee njabootu Mody Sarr dafa am nu mu doon ñëwee njabootu bay Serigne Sarr am nu mu doon ñëwee njabootu bay Maodo am nu mu doon ñëwee ma dem ba mu yàgg ma xam ne doole yi même bu ñu yëmut njaboot gi genn la ma jël njaboot yépp ne leen loolu day jeex ci kër gi tey bu xew jotatee kaay leen ñu bokk la kër bay baaba am ak la kër bay Serigne am ak la kër bay Maodo am ñu boole ko te bu ñu xam ne kër gi moo def lii ñu def xaw woobu ñu di ko def ba 2019 biñ ñu baal ma de bu kàddu yi guddee ñu di ko def ba 2019 dama jógee Espagne toog ci suñu garab gi man bay Maodo Sarr bay Alsaan Sarr Njànko Sarr muy suuru àllarba ma ne leen dey
man la ma bëgg mooy dajale famille Thiarène bi ren ñu nekk daje benn daje xam naa nag Baye Maodo dem yomb la Njàng ko dem yomb la Baye Alsaan dem yomb la waaye man daal am naa yéene dajale leen ren ci la contacté grand Iba Sarr ak nijaay Samba Dieye Sarr mu fekk leen Dakar ma ne leen day tour famille Thiarène bi ren dama bëgg dajale leen ci lañ yëkkati tour bi jox ko kër Papa Ibra Koumba Sarr yàlla seede ne ko ne keroog bi ñu koy jox kër Papa Ibra Koumba Sarr xamuñu ne woon sax ne Papa Ibra Koumba Sarr mooy mag ci Dakar te moom lañ war a njëkkee ci tour bi pour bu ëllëgee buñ ko joxee ki nekk mag ëllëg feneen beneen kër duñ ko xamee noonu ndeke yàlla bu lay dimbale moom moo lay téyel boppam te yàlla seede ne ko ne suñu ndajee mii fi mu commencé ba fi mu agsi fii yàlla moo ko téyel boppam yàlla yàgg ñu def tour bi kër Papa Ibra Koumba Sarr liggéey ci liggéey bu am solo beneen année bi ñu jox ko Badiane Fat Sarr beneen année bi ñu jox ko Baye Baba Sarr ci loolu la ñu commencé gëm tour bi beneen bi ñu jox ko kër Baye Tidiane Sarr ci loolu la ñu commencé tour bi muy dox di dox ba daaw bi ñu ko defee kër Papa Baba Sarr ñu xam ne liggéey bi ñu doon liggéey matut ñàkk mat gi mooy benn une heure de temps la ñuy am pour waxtaan ci te buñ ci waxtaanee lañ bëgg a tënk ci tour bi duñ ko am ñu ne dañuy jël tour bi ren dañ koy génne benn dëkk ci laa toog ci benn néeg man grand Iba Sarr sama najaay Samba Dieye Sarr mii ak Awa Sarr mais ma ne leen day tour bi ren li ma am programme mooy ñu génne ko yóbbu ko ci beneen dëkk suweetewuma sax jiiri gi nga xam ne tey moo sos tour bi mais nañ ko yóbbu ci beneen dëkk pour ñu jiima toppi maam yi xam fan la maam yi nekk ci lañ ci ànd d'accord ji pour jox ko Papa Lamine mi nga xam ne moom mooy mag tey ñu ñëwit Papa Lamine moomu tey man damaa dawal sama oto ba buntu këram ma gaare foofu dajeeg Papa Lamine mu génnoon mu dajeeg man ñu ne ma programme bi fële lañ koy defee ñu sant yàlla ci loolu lool di rafetlu Papa Lamine sa liggéey ñun mag rek lañ doon toppi yaay mag ci famille bi foo yaay mag ci famille bi ci Sadio foo mën a nekk rek foofa lañ lay fekk jox la li nga moom ba mu mat sëkk ndokk bi nga waxtaanee ak say bokk te xam ne góor gi fii la nekkoon te góor gi lañ doon topp si ba nga jël tour bi indi ko fii ku ko dégg sa xol sedd na ku ñëw ci kër gi sa xol sedd na nit nag buñ ne la yaa moom nga jël lañ na la yaa moom nga téyel ko sa bopp ne man rek maa ko moom yaakaar naa ne aw xas dana la yomb te doo xam nañ ko lay xasee waaye bu fekkee dañ laa jox li nga moom la nga moom nga yëkkati ko jox ko ñi nga xam ne ñoo topp sa gannaaw yaakaar naa ne xas la du la yomb kon Papa Lamine jërëjëf Sarr yal na yàlla fay la yal na yàlla guddal fan wi yal na yàlla boole la ak njaboot gi ba li rafetoon ba agsi fii ñu topp si ko ba agsi fii fekk mu rafet yàlla gën a rafet ci barke Seydina Mohamed ba loolu wéyee nag ma ñëw maak samay bokk yi nga xam ne man ak ñoom ñoo doon liggéey bi ba agsi fii mu agsi maa ngi sant famille Thiarène bi yëpp su ma ne famille Thiarène sax mën naa juum waane Thiarène bi moo ñu meññ ñun ñëpp ndax tuur bi dem na ba géeye ngi ci njaaye ngi ci jóoba ngi ci ndax tuuru famille moo demee noonu waane maam yenu meññ Sarr la ñu sant mooy waral sax léeg-léeg ñu ne famille Thiarène waane tuuru kër maam la li maam yi moom la ñu toppi maam yooyu nag ànd nañ ci tey ak suñuy bàyyi ñu toog ci jataay bii ñu ànd ci ak suñuy bàjjan ñu toog ci jataay bii kon am nañu yaakaar ne ñun liñ doon dox ñun bu ñu gestoo duñu rus ñun am nañu yaakaar ne liñ doon def di ko liggéey ay at kenn duñu gis jéppi ñu ci ndax suñuy bay ñoo ñu jiite tey ci jataay bi suñuy yaay ñoo ñu jiite ci jataay bi ñoo ngi toog ak ñun fii kenn ku ci nekk yëkkati sa alal paasal sa bopp dox ba ñëw fii wala nga def ci sa alal kon ñooñu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla li ci des nag mooy ñi yoroon liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp
di wax ne lii ñu boole du ay caaxaan ak mbokk la ak mbokk suñu borom bi moo ne ku ko jokk ma jokk la rikk waay bu ñu programme indi fii programme bi mooy lan dañoo ñëw Sadio dem nañ dañoo dem noosi noos ga neex na moo ñu fi yóbbu kenn ku ne na am yitte yi laaj sa morom yow yaay kan yow yaay doomi kan mu ne la man maay diw nga xam ne diw mii yéen a bokk bay te nii ngeen bokkee bay keneen ki nga xam ne mooy doomi diw bàjjan diw nga xam ne kii sa bàjjan a ko jur sa bàjjan moomu mook sa bay ñoo bokk bay kon bu fekkee ne defu leen loolu xam loolu bu ngeen demee yaakaar naa ne da ngeen di dem rek da ngeen di ñëw rek delluwaat ci zéro boobu nag la ñuy bañ buñ paree nañ góorgóorlu mbokk gi ñu jiim koo xamante ñu jiim cee waxtaan jiim cee jëfante loolu mooy li am solo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax mbir mi wax ji mën naa gën a gudd nii waaye dafa am foo xam ne dañ ko fi yemale di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu mag ñi ni ma koy waxee ay jàmbaar lañ grand Ibba Sarr du nelaw du noppalu Najaay Samba Dieng Sarr du nelaw du noppalu grand Ndiass Sarr du nelaw du noppalu grand Njànk Sarr du nelaw du noppalu grand Ngañ Sey Mële du nelaw du noppalu Awa Sarr Mële du nelaw du noppalu Pap Sarr mais du nelaw du noppalu te su ma limee ñooñu rek lim naa ñëpp liggéey bu mat sëkk lañ ci liggéey ba mu agsi fii suñ ñu jàppale wutoon ñun ñuy seeni rek tiim programme bii wala yor programme bii su ci suñu mag ñi téewoon suñu loxo duñ dem fenn waane taxaw nañ ci taxaw bu mat sëkk boot ñu bootaay bu mat sëkk roggani ñu roggani bu mat sëkk ba liggéey bi mën a agsi fii kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm yàlla mi ko am yàlla nañu ko yàlla dolli sotti ci barki Seydina Mohamed waaw ginnaaw ba loolu wéyee rek nit boo demee ba ci dëkk bi nga xam ne moom la dëkk wala dëkk bi nga xam ne ci la ay bokkam ëppee ngeen di ànd ren ba déwén te ñi ngay ànd ak xamuñu ko boo demee ba ci dëkk bi war ngeen a wax kooku mooy kan la ngeen dund ak moom muy Sëriñ Modou Mële di suñu gaynde ak famille bi sëñ Modou man dama nekkoon ci famille bi di ndaw donte ne man dama ci doon ndaw dama ci amoon benn part boo xam ne dama ciy wéet waaye bi sëñ Modou ñëwee dafa mottali lépp man bépp liggéey bu ma doon liggéey sëñ Modou daf ma caa gën a sawar sëñ Modou daf ma koo gën a xam sëñ Modou daf ma koo gën a nangu waaye def ci liggéey bi képp koo xam ne kii yaa ngi ci famille bi rek tam xam cër bi nga moom rek mu yëkkati ko jox la ko liggéey bi bu agsee fii def na ci waaram ba mu ma sëkk sëñ Modou waa kër maam ñëpp ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla barkeel la yal na yàlla barkeel la yal na yàlla barkeel la sant nañ la gërëm la yaa ko liggéey ci biir famille bi ba tax na baaxoo wuñ sax seppi ne diw mi mooy nangam ak nangam ak nangam mais dafa am loo ci liggéey ba mu agsi fii